ca Italie di gagner sa vie convenablement lan moo la poussé élan de patriotisme d'accord mais est-ce que mën nga jëllu si waat tey ci li nga xam ne moom moo tax nga jékki-jékki bàyyi ko fa daal di ñëw nag ne da nga décider pour ñibbi si waat sa réew li tax lenn la moo di ne motif parce que nekkul lu yomb aussi nekkul lu yomb benn la am na la nga xamante ni ci commencement bi boo daa ñëw vacances ñëw xool dëkk bi di ne dëkk bi doxul dëkk bi dafa salte dëkk bi nangam ak yu demee noonu mais ci boobaa des fois dama naan mais man lan laa def pour dëkk bi dox kon cas de conscience la woon ci man ma ne man kat maa ngi ñëw di dem te man ak nu la nga xamante ni Sénégal defal na ma ko te def bañ a critiquer rek bàyyi ndax Sénégal defal na ma ko te man lan laa ko defal man li ma ko defal mooy jàng naa école yàlla dogal na sama gouvernement moo ko doon fay sama étude ba nga xamante ni niveau CM2 bien vrai que laa fi mais au moins leer na ma enseignants yi fa nekkoon état du Sénégal moo leen daa fay bi mu fa jógee jàng fa jàngaale xam-xam dox ci tali yi lamp yi di ma nit ak ya nga xam ne sama dërëm demu ci dem ba am sama xam-xam bu doy mu jóge fi bàyyi ko fi dem Italie di servir dëkku jàmbur man dama ne attends man lii dafa ci war a jóg li ma ci war a jógee mooy lenn moo di ne xool nan laa mën a def ba ñëw yàlla dogal ne boo delloo Italie garab gi ker gi ngay gis maanaam amul fattu dëkk bu set lépp respecté kii da ngay dem ba commencé fàttewaat yàlla dogal na nag sama partenaire italien bu daa ñëw dañ naan ma yow jàmbaar nga man leen du ma jàmbaar yàlla la ñu ne ma non du yàlla yow la parce que yaa gëm sa bopp léegi sama xarit bu naan Alassar ñëw ne ma président Abdoulaye Wade nee na Sénégalais nañ ñëw immigré yi nañ ñëw jàppale ko ci développement bi léegi partenaire yeneen ñëw tamit naan ma main d'œuvre Sénégal ñaata la man bu ma leen ko waxee ñu ne ma loo fiy def demal Sénégal ñu jox liggéey boo mënta jeexal comme lépp ku nekk naan kii lii Sénégal la jekke kii naan li lépp conditions yi yëpp réunir man nag ma def ko ñu fi def buub samay bagage yëpp ne yoonu Sénégal maa ngoog bi ma ñëwee Sénégal ne lii laa fi bëgg a teg parce que tamit comme tamit gis naa ne am na lu bari lu ma fa jànge ci ay at parce que ñëw naa créer fa emploi ci fa nga xamante ni bi may commencé ñëpp yaakaaroon ne mënta nekk ma dem ba def ko fa léegi nag looloo tax ma ne li ma def fële mën naa copier coller maanaam defoon naa ko dëkk bu gën a jafe lu tax tey ji Sénégal la war a gën a yombe te damay doomu Sénégal may fàttali mbokk yi seetaan ne seen émission diaspora la ñu ngi invité tey Ibrahima Sène muy waxtaanee ay points yu am solo nee naa leen émission bi moom la télévision Futur Média jël jagleel ko képp koo xam ne yaa ngi dund ci diaspora bi foo mën a nekk ci àdduna mun ngeen a woote ci numéro yi nekk au bas de votre écran ngeen mën a participer ci émission bi ndax moom mu ma ko yéen a ko moom groupe Futur Média moo leen ko jagleel muy seen émission diaspora lundi bu nekk dañ leen koy defal tey jii nag mbégte la ñu am invité fi ki nga xam ne moo di Ibrahima Sène di doomu Sénégal nee naa leen pour yéen ñi nga xam ne vous venez de nous prendre en cours xam leen ne Ibrahima Sène moom moo fi toog te doomu Sénégal bu demoon fële ca bitim réew pendant fukki at ak juróom nekk fa di liggéey moom bi muy dem métier bi nga xam ne am na ko mu wax na leen ko léegi nii ci wàllu ñaw la ak wàllu modd mu xarañoon ci lool daal di dem ba foofu nag bi mu eggee mu ne moom li nga xam ne gis na ko mooy métier am day jéem a fexe réussir ci mu daal di dem mu jaral ko mu gis benn maire boo xam ne nee na moom moo ko employé mu ne lu mu ko jox baax na nga xam ne passion rek moo ko animé woon mu dem ba mujj gi mu gëm boppam ak abnégation courage bi mu àndal ba ubbi li nga xam ne moom moo di entreprise boppam di ci employé ay italien mu nag am loo xam ne wax na ko fii léegi pour yéen ñi door a seetaan rek élan de patriotisme dugg ko Sénégal ñu lu ko mu dellu si waat Sénégal indaale fi projet loolu la ñuy waxtaanee tey ci émission bi nga xam ne moom moo di diaspora ñun la leen koy indil sur la TFM tous les lundis Ibrahima ñu àggali. waaw ndax bi ma ñëwee yàlla dogal na bi ma ñëwee léegi dama ne ok ndax fi ne gis ne ñëpp problème bi ngay gis mooy jeunes yi taxawaalu dafa bari. ci la nga xamante ni même doo ko gis da ngay gis ne heure ru liggéey parce que doo gis kenn mais heure bi ngay gis heure de point yi mooy comme diggante 6 heures du matin ba 9 heures da ngay gis kii day fees dell ni mbedd mi mais à part heure boobu yowee su da ngay gis ne kii bi day wét parce que ñëpp ñoo ngi liggéey léegi nag nga ñëw fii Sénégal gis le contraire boo demee ba mu naaj ci la nit ñi gën a génne nga xam ne kii man nag ci laa ne
ak partenaire li ma doon wax ne man dinañ la jox liggéey bu mënta jeexal ma ñëw nekk dinaa créer cité ba nga xamante ni cité du textile parce que tamit li ma fi dama fekk tamit dama gis ne fa ma fekkoon ñaw bi fa ma ko bàyyi woon ñëwaat pendant des années après fekkaat même chose maanaam ki nga xam ne moo nekkoon petit tailleur bi nekkoon ci coin di liggéeyam ba nga xamante ni mu ngi ciy daw dépense am 10 ans 15 ans après boo ñëwee ci foofu nga koy fekkaat ma ne nag lii dañ ci war a jóg pour ndax demande bi nekk fee forte na est-ce que seen amoon na ay ñawkat ay tailleur wala ay ñawkat wala ñu am formation wu sénégalais yoo xam ne ñu ngi woon Italie ci période boobu. waaw xam nga sénégalais ci boppam leneen la lu ci bari na ñu amoon formation fii. mais bu ñu demee dañ koy bàyyi. parce que dugg ci jaay bi parce que influence la. problème yëpp problème influence la parce que boo fekkee ne ki nga fa fekk si moom bu ñëw ne la bul liggéey kaay jaayi parce que bëgg na lu yomb. bëgg na yow ndax day dem ba sénégalais ci boppam da am fa nga xam ne doo leen comprendre nit ki bu fekkee ne dugg na ci jaar na fenn ci benn pax tànk bi surux fa damm yow boo ñëwee au lieu mu ne la defal attention fii pax la da lay bàyyi nga surux mu ne voilà au moins ñoo ko niroo la loolu de lu ñaaw la xaaral fi nga téye am na solo ñu jël beneen téléspectateur bi daal di dellu si waat ci seen émission diaspora naam génnuñu ko sax allo mbokk mi woote allo allo waa xam naa ñu